Belle sister, pardon. Tu l'as Ça va? Ouais, me jam. Va santo? Ay fingu lo si. Man wa fi la deuk. Wa. Ni pat mo lay gis. Man de xam nga mom sama yewo sangu ndek damay du gatch biir. OK. Deuk bi nga wax ni. Dama ci sawar wax ala yo. De def kay. Wa. Ni ma yalla def nak wonop. Kon ay ci dama yaata. Bu yaay. Ay deuk bi yo ko. La dal bu toy. Baxalu gerté soubi gerté yeggal mais nak na la xamal ben affaire ki ni ki de bu do def ma ki ni ko keur ki dama bëgg yaagal sama baxal gi ki dama baxal gi dama ko programé ko ni bi sama baxal gi ay ya ay wu yaay xam nga tabi dafa nakari direct bu baax sax yo demal ba bu ki xara ki dama ko bay ni xara mu genn ki tay ki fo mu bay genn ko keur gi ba mu dekk dekk loko fe ki na ko totire ci keur gi totire ko ba mo ngi xamul ni def yo demal après ma ngi ñu di nga ñew la fi ñew amul ben problème deng d'accord allez ciao OK merci wow kay boy disco kay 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 lo kay te ngand ak xawal na lan lu xew xam yow dama la tegon ku bax ku naturel waye gis na bi nga ñëw sama kër gi ba lek attaque Paris Barça bi dafay bari Paris Barça Real Paris Barça ndax kër gi gis nga fi ni kenn du fi Real kenn du fi ki mbass bi nañ ko jël def ko Sénégal mbass bi dé ko def ala Sénégal boy mbass bi bu ko 4-4-2 football bi dé ko Sénégal Sénégal ay football bi boy disco Sénégal ay football bi yow xamal la ciori nak mo ngi bëgg bari xam fa lay mujjé yow gis nga fi xolal fi la lay mujjé lu yow fi ñepp xamné boy disco vera sadik man na bu dekk ci kër gi eh ara auto eh dama bëgg dëglu ma xam bo ba leg yaangi ngal ngal mëna tek di dëglu won bëgg nga may ma sama jamm i sama mag wamé fulu mako may bu fam ya sama may dëgg man dama fi ndé ay Paris Barça xamoko eh sama territoire la nek dama bëgg nga may ma sama jamm ah waaw kay boy waaw lo la bu won attaqué ma boy lo la bu won eh bay mo soxlo may bri xamuma la la bëgg ngorom bu ni dugg ci bi ma lom la nan ngorom bu ni yow ya nga wax fumay del def ni ma def ni ma deluma bu dul lo rek nañ ut guerre fi guerre si sama maison dans ma appartient de moi j'ai les légendes dans le bless jagne yow nga ne ma gem père mu nga di ni wala mu nga def ni man damay gonne yow duga se nek après buma ñewé man yow ñokay rek la boy bay boy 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 gentleman boy am nga problème boy ay boy gentleman du ma la nekati ci guerre gi boy gentleman Boy, ay boy da dal dina ko ray ay boy disco li mo ko naral boy bi ñetti naram massacre ki nar dal la benen wër ay wa ay wa kay wé boy da lo gaw ay ma nga lay xal wé
Wil wil kay fi ñen ko doon waxe fi kay okay yow lan la yow lan motax yow mëna sama bir nak ma ñew dama feug di faltali non di mbeli mbeli di yoy sax du lolu sax kon lan la xam boy bi dafa ki dafa gaaw ki bëgg jëj sama ñam yow ya baté nga dé nga nak ngañ ni sa tiaja nga melni sama kato gay ndé yow lu sa problème waxuma lolou après man lu ci sama yone non du lolou lan la ko degluma xam nga boy bi dafa wax lu am importance ci waxam ma len di deg ñu wax ay ñom togg ay mbaxal ay dexeñ ay ma fa gerté xana ya woro man dumay wor man xam nga man mom moy lolou ah ok man sama tiaaji rek la yor sama yone da ci nek waxuma lolou waxal ma deg waxuma lolou xam nga boy bi dama ñeek mo bëggoon ko profito bëggoon teggé ma ñam mu rasu daw sama yoon da ci nek yow nga nek pa ke nek xalé bu tour nek boy disco buma ray dag may bayyi ma def tan sama buma neex xam man dama graw de lañu jël ci pay ki mënu dara man ca defaru mu mami ñëk ya la yow doyna ngay mbagn mbagn yow lu sa problème motax nga ñëw fi di mbeli mbeli di raj raj yow kuma yam nga buy mu da ngay ñew de len xol ci paye paye ñoo yor mbir mi paye ci defar gu ñeuk ge lañ su manam dal yow ci kub bu ñeuk ga nga bok ci la bokku nak dag ma bëgg jël te yow manga mën na la zéro lo amul ben problème légui sa defar wër yoy non nga ma doon jox dama la koy may baye ma may dugg fi di mbaxal la ke dexil ngani ma baye ma may dugg fi di mbaxal la ke dexil baye na yow itam ngay def yoy nak u yaaw yoy sibri yoy yoy Ya, ini dendeng. Tegal orang. Waaw fi locataire ko mom waaw loy def fi dama bañ amal len ak wax nga ko dama leena luy te bëgguma dara déranger len motax ben ki mo fi aw legi ben ki mo ngi ni sax mo dama ñawal tay bay tay habib xam nga luma lay yeggal ah neena la man ke par gu may fexlo goné gu ndaw ga fa tok da ngay ku lander lolou leer na mom de nga ma yo gis nga so momay xam nga la yeggal xolal tay do fi do de doy waw si yennu na ndogu bax lolou la am ci limale nga ñak fek nga fek ma fele ci bi way wayu ko ki dor na mo ey ey mbeda mbej bo la ci duma ndugo mbej bo la ci duma ndugo dama joxe sama koor joxe sama koor ba son kon fi ray fana fi ray tan ko bu ko de do gis ko la ko la ko ko do Maybe. Thank you.